salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. mbokk yi ñu ngi leen di nuyu di leen ziar bu baax a baax leen laaj seen jàmm yaram bàyyi nañ ci jàmm. mbokk yi xool leen lii vidéo bi ni mu doyee waar paa bi nga xamante ni moom ak ki muy waxal fuuf ni xemm ci kanamam ni yott ci kanamam nii may wax kii toog ci kaw ni xemm di xapp-xappali bët ak paa bi naan ko jox naa la sama àdduna jox naa la samay doom ak ñëpp te kam ko joxoon dee na. jox naa la sama bopp ba mu jeex tàkk ak sama bopp ba mu jeex tàkk rek. jàmm rek la. alhamdulilah. alhamdulilah. jërëjëf mbaa ñëpp jàmm. sigil sëñ Dame Fall. waaw moom ku baax. waaw ku amul ma ko. yàlla nga yàgg ci gannaaw. yàlla nga am at yu bare. sa maam ak sa maamaat ak sa baay ak ñëpp yàlla nga leen sutu fa. amiin. Ibra Fall bi waaw ñu ak waa këram ana Ibra waay seetal ne waay seetal ba bi waay seetal sëñ bi ni mu toll ak ni ma bëri muy yëm ci man seetal yàlla waay sëñ bi toll naa soo bopp de Pap àndal ak ñu dem ci kër Sëñ Tuubaa jógal Baye Mbaye jógal boo defee nii rek da nga nuy jaar taxaw loolu laa ko wax ngir jëmmi si ci sama rak kër moo nga nekk ni du ma ko sant mu def ko du ma ko sant est-ce que am nañ jógu ci maa ngi nii kii mooy Bilal bi nga ci jàkka est-ce que Allah sëriñ bi yàlla nga fi yàgg amiin waay Baye Mbaye dalal àndal ak dal rek àndal ak dal jógal ñu dem ci biir jógal wala Baye Mbaye Pap bàyyi mu ñaan ba pare ngeen naan dem ci kër Sëñ Tuubaa ngay taxaw bàyyi ko mu ñaan ko bismillah nangu leen ñaan bismillah ñaanal ba noppi ñaanal ba tàllal ay waxal ñëpp tàllal loxo ana nekk ba kii ko remplacé léegi kam ko joxoon mu dee léegi contrat ba fu muy feeñee fu muy continuer mu remplacé kooku kii jël ak njabootam yëpp jox ko xale bu ndaw toog ci kaw ni xim di xool lii moo tax wallahi bu yabu rek ñu daw dem ci sunna bu yabu rek ñii arrière ci yii ñu nekk di dafa ñaaw lii ci boppam moo ñaaw ñii ni ñuy dundee mooy dundu goree di pire paa bu tol ni yottu ci sa kanam ngay réy lu ci kanamam te ñii nii gis nga yéen saa salam li tax ñii seen mbir danger sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ni laa yadxulul jannata man kaana fi qalbihi misqaala zarratin min kibr du dugg àjjana koo xamante ne lu tollu pepp zarra mi ngi ci moom ci rëy tey jii taalibi yii nii ku ci yéegoon toog ci wetam fi mu toog rek mu gis boppam loolu ak rëy la wala du ak rëy
ak rëy la wala du ak rëy lii nekk ci réew mi te ku ko wax ñu bëgg a taxaw di la jéem a salfaañeeg yu mel noonu maa ngi ci gis journaliste boobu ñu naan Assane Mesre invité na keroog benn mbër bu ñu naan Kona kooku wax ko dëgg ju leer nañ mu jigi daa profité dagg émission bi moom moomu Ablaye Assane Mesre maa ngi lay conseillé waat booy wax rek del wax te yàlla subhanahu wa taala tax wa iza qultum fa'dilu parce que Kona moomu di la tontu noonu daf laa tontu lu leer nañ mooy dëgg la wax dëgg gu wér péng la wax parce que da ngeen di amal gàmm di jël mbir yi maanaam di saytaane di jaxase te du dugg àjjana koo xamante ni day jaxase aw nit bay sosal ay doomu aadama naan dañuy saaga mag ñeeg dañuy def nii mbir mi buñ ne ku moom xar mi nga wàcc buum gi yaay sàcc bi waaw ku moom xar mi rek nga wàcc buum gi yaay sàcc bi yéen ko wax ci tuxum sàngara ngeen wax yàmbaa ji ngeen wax njaaloo di kalaamente yéen a koy def benn ibadurahman buñ mës a dégg ñu naan mi ngi yor cigarette wala mi ngi njaaloo wala mi ngi tux wala mi ngi tux yamba wala mi ngi yor kaasub sàngara wala biteelub sàngara kenn du ko dégg sabar yeeg dansin yeeg soirée yeeg yéen seeni nit la benn bolog ngeen rek kenn du ci gis waa sunna waaw kenn du ci gis waa sunna ñiy waate sëriñ seek yaakaar sëriñ si kese la ñooy feesal soirée yi ñooy feesal lamb ji ñooy feesal boîte de nuit yi sàngara si ñoo koy naan yamba ji ñoom ñoo koy tux cigarette si ñoom ñoo koy tux ñoom ngay gis ñuy tux waaw ñooy organiser ay sabar ak ay tànn biir waaw ay sabar ak ay tànn biir ñoo koy organiser nawetaan yi ñoom ñoo koy organiser lambu ji ñoom ñoo ci nekk ñoo koy organiser ba benn mbër bi nga xamante ni jot naa ñëw ci keroog bi Cheikh Ahmad Lo wootee Grand Théâtre ki fa jot a ñëw muy Modou Lo rek loolu xaw leen a xañ jàmm Modou Lo jaadu na mu xoolaat boppam gën a góorgóorluwaat parce que fitram mooy dox yéen nag yow comme Assane Mesere yéen ak yow moom dañ laa def benn genre outil mooy comme marteau rek comme ku yor marteau rek bu daajee ba pare teg ko ne wala benn tournevis wala benn kele yooyu mécanicien yi di yor wala pelle nga xamante ne buñ ko soxlaa rek dañ koy utiliser daal koy tegaat na le yow benn outil nga ñu bëgg di la utiliser mais li ci metti mooy yow yàlla dafa dogal boo waxee rek liñ naan arab dafa wax naan al hurru hurrun ma lam yatakallam gor su ne gor la feeg waxul ku wax rek ñu xam yow yaay kan man maa ngi xamee ni maanaam sax ñàkk xel yow Assane Mesre ci bi ngay wax ak maam Ngor moo taxit doon na la orienté yu baax ba bi ngay wax ak Kona noonu la doon def mbër moom ñu naan Konaate kon boo demee ba nga xamante ni da ngay wax ñëpp di la dégg balaa ñu lay teg ci kanamu télé bi di la def benn ci kanamu écran ngay wax war naa fekk booba sa bopp dara nekk ci mais yàlla dalaa nattoo dara sa bopp nekku ci bëgg ngaa jaxase bëgg ngaa wax parce que yaa ngi naan ko dafa maanaam téere bi dañ cee saaga mag ñi yàq leen ci lu toll ne lu mel ni xeme du yàgg ba nga génne ko du yàgg ba nga génne bayit yi yow wax ko waaw parce que ci sa biir wax rek la ñuy xame ni xamoo dara mooy li ma la wax ni al hurru hurrun ma lam yatakallam gor su nekk gor la rek ku ni pat rek gor nga mais ku wax rek feeñ ma leen di wax ni leen noppalu leen seen yii ngeen di def nii barki dee mu lañ gis benn waaye ci kanamu Modou Kara di périer di ñëw di wëndeeloo ko périer lii mooy lii rek xool góor gii nii toog fii ni yee daa ñàkk sago ndax kii mu jàkkaar lool borom bi ni wa min annaasi man yattaxizu min dunillahi andaadan yuhibbunahum ka hubbillah bëgg mu waroon bëgg yàlla moom la bëgg waa ji waaye na ngeen yëg ni wallazina amanu asaddu hubban lillah ñoo nii ngeen dofe ci seen ñii nga xamante ne du dara seen yii nga xamante ni yàlla waxu ci dara seeni bànneexu bakkee nag seenu ñàkk xel rek ngeen ciy doxe jeunesse bi dañoo yeewu soxlawaat seen bopp war a gouverner yor seeni kër yii nag ku leen topp fukk yoo yor jox leen ko paa bi li muy màgget tey jii bu génne woon fii kof ko fi woon fii génn fi ab téeméer wala fanweer ak juróom wala pièce 250 bu ko joxee moom mi da koy jël
waaw te boo demee oto boppam la fi gaare bi muy ñëw waaw oto boppam la fi gaare moom sëriñ bi muy ñëw nekk xale bu ndaw kii wàcc ci kanamam kon lii nii kenn mënu koo amal lay bërki démb la comme li ma doon wax sànq benn waaye nekk ci kanamu ñëw di bërëngu ci kanamu Modou Kara bërëngu ba egsi moom mu koy ndamoo ana ak ragal yàlla arrière leen ci seen yi ngeen nekk lii kenn mënu koo défendre lii ngeen nekk nii doomu aadama mënu koo défendre noppalu leen ci lii ay caaxaan la wallazina amanu nag la borom bi wax asaddu xubban lillah ñi gëm yàlla ragal ko bàyyi xel seen borom ñoo leen di gën a tar bëgg fuuf borom bi subhanahu wa taala dañuy jaral lu ne parce que wax yii nii na nekk fi wax ak làqatoo ko façon yooyu ñu daan wax naan amu fi yooyu fi amul li dul dëgg dañ koy dénoncer ba mu leer nañ ba ñu xam ne lii ay caaxaan la lii moo tardeel Sénégal lii moo tardeel Sénégal lii laa ni moo tardeel Sénégal moo tax Sénégal fi mu toll nii ñaar fukk ak juróomi réew yi gën a suufe gën a doyadi ci àdduna Sénégal ci la bokk ndax lii rek nit ñi di góorgóorlu di liggéey di góorgóorlu di développé Sénégalais yi toog di wax rek waaw ak a tappale rek nii mooy toog muy dox balaa ñuy dee ngeen naan doomi soxna yi kan moo dul maanaam kan la soxna jurul yéen ngeen maanaam borom bi ni wala qad karam naa bani aadam dañoo teral doomu aadama lañ teral yàlla ni laqad xalaqna al insana fi ahsani taqwim doomu aadama dañ koo bind ci gën jaarafet di bind waaye doomu aadama dina wàcce boppam waaye di ñàkk a topp boromam ba nekk luy bokk ci liy gën a yées waaw ba gën a suufe luy gën a suufe su ma radadnaahu asfala saafilin doomu aadama mën naa wan ginnaaw boromam ba suufe luy gën a suufe waaw moo tax suufe luy gën a suufe googu moo tax borom bi naan lahum qulubun la yafqahuna biha amoon na ay xol jamono daawuñu ci xalaat li neex yàlla daawuñu ko bëgguñu ci woon borom bi seeni xel xalaatuñu ci woon li neex yàlla lahum a'yunun la yubsiruna biha amoon nañ ay bët duñ ci xool li neex yàlla wa lahum azanun la yasma'una biha amoon nañ ay nopp daawuñu ci déglu li neex yàlla alquran sax iñaane nañ ko ci déglu yàlla ni ulaika kal an'am ñii comme ay bàyyi ma xar yeeg bëy yeeg fas yeeg mbaam yi waaw wala jur kër yi bokk balhum adallu li am ba am sax jur kër yee leen gën muy xar yeeg bëy yeeg fas yeeg mbaam yi ulaika humul xaafilun yàlla nee na ñii ñooy ñi sàggan borom bi ni walladina kafaru yatamatta'una wa ya'kuluna kama ta'kulul an'am wan naaru maswan lahum ñi nga xamante ne dañoo weddi yàlla te weddi yàlla nag buñ ko jël rek di ko tey tubaab yi de fii nii ci Sénégal li fi amul fenn fii la nit di taxaw naan maamam yàlla la loolu ay fen weesu ko waaw wala diw borom jaam ñi loolu ay kàcc la pour mu leer waaw dégg nga diw borom asamaan ak suuf lillahi ma fi samawati wa ma fi l ard yaxluqu ma yasha waaw lillahi man fi samawati wal ard yaxluqu ma yasha yàlla moom di ci diggante asamaan ak suuf moo bind lu ko neex moo wax ba ni wa yaxluqu ma la taalamun moo bind ba bind loo xamante ni kenn xamu ko allahu akbar baat boobu sax maa ngi dégg koo xamante ni daa jël di ko askanale seen sëriñ naan diw moom la yàlla naan bind naa loo leen xamul maanaam xamoo leen diw yooyu yëpp ngir ay wax lu dul dëgg di waxal yàlla lu dul dëgg te yàlla ku ko waxal lu dul dëgg doo texe yàlla wax na ko ci suuratu Yunus wax na ko ci suuratu Nahl inna alladina yaftaruna ala allahi alkaziba la yaflihun benn ba mu ni qul inna alladina yaftaruna ala allahi alkaziba la yaflihun suuratu Yunus ba tey benn ba Nahl ragal leen yàlla ngeen arrêté ci seen yi ngeen nekk seen tappale yi ngeen nekk seen toog muy dox yi ñëpp ay soxnaa leen jur ñëpp dañoo jóge ci nday ak baay waaw di mujjee ci suuf ñëpp ci toqantalu mani yu lañ leen bind ñuy mujjee ci medd ñëpp koo leen fi mën a yaakaar foofu lay commencé foofu lay mujjee waaw ñi ngeen ni moomale asamaan ak suuf sax ñi ci ëpp dee nañ bu yàgg kenn xamatul ca lañ nekk lii ngeen nekk nii ay caaxaan la nit ñi amuñu problème wax leen ko wala di ci làqatoo ko nëbbutu Assane Mesere moytul sa bopp ci yii waaw bul nekk uti kenn dëgg gi day feeñ nit ñi dinañ topp yàlla jaamu yàlla ci ni ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam santaane te loolooy dëgg walladina amanu wa amilu salihati wa amanu bima nuzila ala muhammadin wa huwa te loolee alxaq mooy dëgg wa huwa alxaq te loolu rek kay dëgg leneen lu dul loolee du dëgg noppalu leen seen yii te jéem a xam yàlla subhanahu wa taala xam ab yonentam
mais alxuraan ji di ngeen koy foyee ñaar ñett ngeen di wàcce kaamil bi waaw boo leen di jàng seen téere yi naan yëkkati nañ yëkkati ki wàcce kaamil bi yëkkati xasida yeeg façon yu mel noonu yooyu yëpp noonu ay taxawaalu laaki caaxaan ragal leen seen borom te lijjanti nan ni yeneen solom santaane santaane ñu toppe ko yàlla ni ko yàlla santaane sante ko yonentam mu nekkoon ca moom ak ay saxaabaam looloo di dëgg loolooy ak jaamu yàlla mais lii ngeen nekk ni ay caaxaan la Assane Mesre yow ak ñëpp ñi lay topp sa ginnaaw di la jéema ba ma ci kaw nit ñi pour ngay jaxaseeg façon yu mel noonu di noppalu leen te xam ni dëggay mujj yàgg dëgg mooy mujj dëgg gi mooy li yàlla wax ko yonentam noppalu leen. Asalaamaaleykum wa rahmatulah wa barakaatu soch naka ñaa ci jaam en fait dafa amul kuy laaj ci question que ndax day yàgg julli incha allah